xam kota bali kota yi nem kutini ati yi nga la hakki ci do len ci naha ko mi na xam kota ngu tu do len ci kota suñu xilla ma xon kamo xana man na am pi ci rendir ni kota suñu xilla ma xon kamo xana man na am pi ci rendir ni maho iti kapeke ni xamou ko tanga xar ko tambani naka ñago kappe mo xoto kappal lañ ci ñago tan na sene ngi dal na la ngi fi am xoto mais sir sir aya kappe mo tan ni ba mo be asitu solo buri ni lañ ci ya tan ngi tara tan ni daga ini na la ba ida na daga ko mu ñake nga lesma an xana ñi me pourana tu fukana lo bu tan kanan du an ko ne rapport na to amala to re ma amur no kulati ani mimbe est ce que amu digam ke fam sim wala bay so yore ni dal 30 sobal so ge khalatin ke sim waw yohu ya khala ko jangul am re nyal ni so sere su gene ya khare an ga yohu mu lo duba an ko de mala so ko nyal ga ona ga ona ga ona ga ona ga ona so ke ti ke babo ñu nako bi vite fait ma ñu naka bo réal li vite fait ka nga ma ñu naka bo réal li